mbokk yi di leen jaajëfal ci ànd beeg Buzz Sénégal ak ñu dooree xibaar yi ak ki nga xam ne nag moo di président Ousmane Sonko njiital Pastef la woon moom mii di président Ousmane Sonko jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu moom mii di président Ousmane Sonko ma nga foofee ca urgence li ko waral moom mii di président Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xam ne nag daal dinañ koy teg loxo ak léegi jamono ji nag dafa daal di tàmbali li nga xam ne nag moo di grève de la faim depuis bañ ko jàppee léegi boobu la grève de la faim ba nga xam ne moom président Ousmane Sonko ma nga ko doon amal loolu yi waral nag li nga xam ne moo di wér-gu-yaramam daal di sooxe lool moom président Ousmane Sonko jamono ji ñu àddu ngeen di teewal nag mu nga foofee ca urgence ndax nag grève de la faim ba nga xam ne moom la doon amal da koo daal di mujjee ëpp doole mbokk yi ñu àddu waxtu leneen ki nga xam ne nag moo di Cheikh Bara Ndiaye di ab chroniqueur nekkoon foofee ca Walf TV ginnaaw bi nga xam ne nag ay weer a ngi nii mu daal di nekk ci prison moom mi di Cheikh Bara Ndiaye nag jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu moom itam da doon amal li nga xam ne nag moo di grève de la faim ba fi mu ne nii nag ma nga foofee ca Sowétas moom mii di Cheikh Bara Ndiaye moom itam wér-gi-yaramam dafa daal di sooxe lool mbokk yi di leen jaajëfal ci ànd beeg Buzz Sénégal ak ci di leen wax ngeen wéy di abonné tey activé cloche notification bi jërë ngeen jëf